ndeysaan mbokki Jàmmarloo TV fii ci Diamaguène Sicap Mbao la open press u Billy Boy ndeysaan ndeysaan Billy Boy a ngi noonu ndeysaan Fodou a ngi noonu ndeysaan Liss Ndiago Ngor fi ndeysaan waaw waaw Ndiago ndeysaan décembre fële ci Arène Nationale gis ngeen open press bi nga xamante ni Billy Boy def na ko waaye question réponse yi ak presse bi du mën a ñàkk waaye mu am bis bu rëy di bëre ki nga xamante ni mooy Mbaye Seye boo nee Mbaye Seye muy doomu Kër Massar di doomu Jaxaay muy adversaire potentiel lu jëm ci wàllu làmb dañ koy bàyyi mu nuyoo bokk internet yi bu ko defee presse baa nga fi ku ci nekk bu amee question boo xam ne mun na ko poser su ko defee ñu waxtaan ak moom champion maa lay ziar. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw ma sant yàlla jël sant bi sant suma ñaari waajur di sant suma sëriñ Kosa Mbacke gaynde borom daaru bu baax a baax di santaat suma yaay bu baax a baax di nuyu suma yaay di nuyu koñ bi ma dëkk ñu koy wax Jembere maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama xarit yu may àndal ñi nga xam ne boobu ba léegi ba làmb ji taxaw ba léegi bàyyiwuñ ma quoi ñu ngi si kawam fu ne ñu ngi fay dugg gaa yëpp maa ngi leen di nuyu seen tur ku ne ak sa sant di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Zé Baye Fall ak Babacar comprendre nga di nuyu sum fi ma dëkk fii di nuyu waat suma yaay bu baax di nuyu suma papa di nuyu géwél yëpp maa ngi nuyu géwél yëpp billaay wallaay taalaay ak waa Géejawaay sama waa kër papa yi maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu jafe mi toog billaahi combat bi da see def acte bu garaaw daf maa may xaalis bu bëri barke Serigne Saliou xam nga di nuyu ñëpp ñu fi teew xam nga yéen gaa yëpp maa ngi leen di bégee barke Serigne Touba Mbacke. nga jëm ci bis bu rëy ndeysaan boo déggee li muy wax xolam dafa tooy ndax mobilisation bi ak jàppale te ku wax mbër xam ni jàppale mais dañ lay wax rek jooyu bànneex la
ndax ñu déplacé wu bàyyi seen yitte kenn amul seen fay waaye coow li muy bari da nga am combat nga jëm ci le 23 décembre sa digganteeg Mbaye Seye ana lan nga nar a jëflanteeg moom le jour ji. waaw Mbaye Seye moom li ma koy wax rek mooy gars yi may àndal li may wax chaque jour li ma leen di wax rek naa leen ñoom ñëpp nañ dal coow li man la comprendre nga Mbaye Seye bu mu def dara na taxaw xaar si kàttanu suñu borom lu mu indi dina ko fekk bu soobee suñu borom Mbaye Seye lu mu indi dina ko fekk. bu mu def dara na toog xaar ma géwél bi mooy ñëw ca feeling ba la. dégguma ma ne ca feeling ba la mooy ñëw. ca feeling ba la waaw. keroog dañoo déggante man ak moom mun ma daf lay bàyyi ak coow li ndax gis nañ seen jàkkaarloo yéen ñaar nga ne ko yaa jël sama avance tey loqati bët bu dagganoon sama diggante ak yow dama koy def nee na loolu ci wax rek la yem bu arbitre sifflé doo ko jéem. wallaahi man du ma wax lu nekkul si man doomi géwél laa gis nga ni ma déggee noonu laa mënee bëre. ni ma déggee man noonu laa mënee bëree comprendre nga Mbaye Seye déggoo li ma lay wax jàmbaar amul lu ma koy wax. combat bi daf ma jaral bu baax a baax barki Serigne Saliou Mbacké liñ ma fay zéro ngi du ma wax xaaj def naa ko si làmb ji yoruma dara yoruma tus ñii may àndal xam nañ su ma lekkee ñooy koloo jox ma suñu waree dem fenn ñooy koloo kon làmb ji dafa métti si man mais nag jàmbaar man li ma deseel gars yi du leen lu ndam puisque chaque jour ñu ngi may taxaw bu baax a baax ndam rek laa leen deseel man mbër laa dama doon bëre. ngay bëreel mbër la. dama doon bëre man mais léegi man Billy Boy mbër la. dama doon bëre mais léegi mbër may ñëw. mais léegi damay bëre mbër laa te loolu nag wax la quoi kuy magu làmb dina ko xam man mbër laa te le 23 décembre la ñuy xam loolu bi soobee suñu borom gars yi dama bëgg ñu sangu ba set lekk ba suur buñ ñëw suba la combat bi ñu ñëw fii ñu tëgg ay bool Fatou Mbaye maa ngi koy woo ñu waaw billaay wallaay taal ñu tëgg ay bool ñëw suba xëy suba ñu ñëw géwél yi ñoo xewle Oumy Faye sama rakk la maa ngi koy gërëm bu baax a baax moom jàmbaar la yaayam tamit jàmbaar la billaay wallaay taalaay fu mu ma fekk daf may yëkkati ba si kaw yaayam. Mbaye Seye nee na sumb moo la boorek làmb. waaw man du ma si yóbbante la man du ma si man damaa dégg xam nga dañuy jaawale dégg ak simb xam nga nit ki mën ngay fecc te déggoo man dama dégg su ma déggloo woon tële ba sax ñu wax. mais yéen arbitre bu sifflé fecc dafa am. la ilaha illallah kooku bala maa bëreeg moom bu arbitre sifflé damay baara mbay si kanamam ba naaw. bu arbitre sifflé su bis ba damay baara mbay ba mu saf taxaw samp ak moom jaaga maa ngi ko dégg mu ne Billy Boy poids bi nga yor mënoo bëreeg man une minute dafa baax rek barke alxuraanu karim man damaa am doole damaa liggéey billaay wallaay taalaay te maasam boobu noonu mu toll noonu garaawul amul problème lu mu indi maa ngi koy ñaanal yàlla na wér ak jàmm yàlla bu ko dara jàpp mu ñëw ñu wure si bëre ku dàq bëre ëpp doole yàlla na la suñu borom may ndam kon damay am ndam ndax dama am doole man mbëru géwél yi dama am doole billaay wallaay taalaay def ak sama liggéey nday du ma tiit dara nag damaa xam ne yoon bii ma jëm sama yaay dama koy amal kër te kër rek laay jooy sama kër yaay man su ma amoon kër sax bu yeboo yàlla rey ma. ñu xam laa sa yaay. bul jéem yow. ñu xam laa sa yaay. am na yéen ñu am sa yaay ndax mbëri koo waxee mu tudd yaayam waaye yow ñun dañaa xam la sa yaay. jafe man sama yaay laa am dafa nekk sama xarit gis nga sudul woon moom barki Seydina Mouhamed seeti naa leneen am naa doole ji mën naa ko dem naa liggéey leneen wala ma defi leneen mais man sama yaay bugguma sax su ma xëyee di ko gis damay gën a reen moom mooy fëgg dama entraînement su ma demul day woo mii barki alxuraanu karim ne ma lii nga bëgg xar sa tànk tubay kër rek laay jooy bu dee làmb koy maye dama koy am barki alxuraanu karim man aw ma jàppale moo tax samay combat di sorante mais su ma amoon jàppale am ñu nekk sama ginnaaw bu baax a baax kon barki alxuraanu karim 6 mois laa la may 6 mois laa la may boo yi may àndal billaay wallaay taala ñoom ñëpp nañ dem seen yoon ma bàyyi bëri seeti leneen dimbali ñeneen. ñu gis ni mbiru jàmm gën si Kamba dégg micro rek jàppale bi lay wax jàppale bi ci maanaam ci nan. jàppale bi waaw jàppale bi si lenn kese la mooy nit day am combat commencement la commencement la ñun suñu combat commencement ba fee man Billy Boy dafay métti te gisuma lenn koo xam ne mën na maa dimbal lu dul booy commencement ba fin laa la day métti
ba léegi nii sama combat dafa métti mais jàmbaar moo ma bàyyi si làmb man ku ma xam-xam ne damaa mën a bëre man mën nga maa waxal lu ne mais dama mën a bëre loolu yàlla moo ko def comprendre nga man jàppale kese laay jooy. Bili bu ñëwee ci cadre mën a bëre Bili xam nga ki ngay bëree dëgg jàmbaar la de. waaw Mbaye Seye xam naa ko bu baax a baax seetaan nay combat xam nga dañ ne champion moo koy daan te man ñëw ma sur lamb pour bëre ay mbajo man damaa ñëw pour daan champion combat bi ma jugee moo gën a métti Mame Ngor Diouf 7e combat laa ko daan Mame Ngor Diouf laa 7e combat am musul daanu man laa ko daan. mais est-ce que Mame Ngor Diouf ak Mbaye Seye ñoo yam. Mbaye Seye champion la nit ki da nga koy nangul champion champion la dama koy jox cër bu moom bu baax a baax mais combat bi dafa wuteeg combat yi ma doon bëree xam nga nit ku décidé ak kuñ décidé loo bokkul c'est diamétralement opposé comme ça nu ko xaw ma na ko kandi waaw xam nga la waaw ñun yëfi géwal la ñun noo waxee baax na xam nga la wuy ma man ak ñooñu bokkuñu comprendre nga Mbaye Seye mi ngi doog a am xale bu safee ni ma autorité man moom demoon naa si maire jàmm gën bi kii xaw ma nan mais jour bo Cheikh Aliou xaw ma na Issa xaw ma na waaw mais lamb ji barki alxuraanu karim soo bëggee dégg-dëgg amul benn grand comme ça ku jóge si kaw ñëw jàppale ma ku dul jafe mais ñii Alaaji Touré booy yi nii ndàgg ay affaire sama booy ñoom Zé ñoom Babacar barki alxuraanu karim ñooñ jël seen dërëm seen lépp jox ma comprendre nga man aw ma fayu sama booy comprendre nga man sama booy may toogal nii ñii aw ma fay seen fay dama bëgg ngeen may ma sant ñii bu baax waaw comprendre nga suñu lam boo gisee mu métti dafa am suñ jàmbaar joo xam dañ ko gisoon te gisatuñ ko yàlla teg ko si ay natt muy saf Cheikh Bambi kooku jàmbaar la barki Seydina Mohamed combat bi loxoom da see feeñ bu baax kenn gisu ko xam nga mu nekk si ay natt ñu koy ñaanal yàlla fi mu nekk yàlla na ko suñu borom teel a teggil natt bi barki al moog boo yi fa nekk ñëpp ay diboor gars yi jàmbaar yooyu ñooñu Fallou Ndiago Baar gars yooyu nga xam ne gars yi su ma soxla woon billaay wallaay Cheikh Bambi su ma mosaan am combat fajar laa koy woo day ñëw billaay wallaay taala jox ma ñëwaat ngoon mu joxaat ma ñëwaat ngoon mu joxaat ma di ñaanal Tonnerre suñu benn mbër bi ma doon may contact sama combat passé moo ma doon may contact moom tamit yàlla jël ko si gaal yi li lay woon ni liggéey ñun dañoo war a tekki kooku noonu liggéey ndayam rek xam nga bëgg a teral ndayam moo ko yóbbu foofu man lii may def nii mun naa kaa bàyyi seet leneen mais dama bëgg a dimbali sama gars yi man képp kuy ànd ak man te li ma yor man ma bokk li ma yor yàlla séddal ñi may àndal amuñ si barki Seydina Mouhamed yàlla naa dëkkee yelwaan waa kii dafa nekk suñu maman boo xam ne mag doomam ñooy ànd ñooy toog ba 1 heure 2 heures 3 heures doomam mooy def lépp si man barki alxuraanu karim reer buñ soxlawee dañuy jox damay ñëw poñe ko saaga ko jox ko mu ñëw jox ma reer chaque jour sarax bu génnee du wax dañuy dem sax ba dañuy rus barke yaayam dama koy ñaanal yaayam yàlla na ko suñ borom xaare àjjana yàlla na ko yàlla fay yàlla na ko yàlla xama doomam mii tamit yàlla na ko yàlla taxaw di ñaanal suñ maman Ndeye Ciss di ko nuyu bu baax tan nax la yaay Tafa mi may sotti gàllaaj moom tamit tan maada maa ngi ko bàyyi daam ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax nga may ma sant nag sama gaay waaw léegi bu ko defee nga jaare noonu sant ak ngërëm joxe rendez-vous le 23 décembre ci arène nationale waaw léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo rek waaw comme gars yi ni ma leen di waxee rek Saliya waaw Saliya aw ma fayam jàmbaar la kooku sama waay la lu tax ma ne suma waay la man xam naa ko moom xam na ko moom suma waay la suma xarit la suma lépp la li ma koy ñaanal mooy télé boppam te dina ko am léegi incha allah loolu kese laa koy ñaanal beneen bis topp Ada Sakess ba combat bi taxawee ba tey fu ne lay dugg gëj naa fanaan gàlleem barke alxuraanu karim fu ne lay dugg di sant suma waa Pont waa Mar Fafo waa Mbour
suñu nijaay Issa maa ngi koy sant waa Fora dawalkat sereet waa Pontu Sarène maa ngi leen di woo si combat bi di leen wax combat bi seen combat la comprendre maa ngi sant bu baax di sant sama maam Yaasaan billaahi di wax ne combat bi waa Zag Mbaaw ñoo ko moom ñoom moom combat bi ñoom Góoro ñoom Baye Dame Fati barki alxal ñoom Malaka ñooñu ñoo moom combat bi Malaka maa ngi lay woo si combat bi boobi damaa bëgg a loqati ñaari buti màcc ko ba pare joxaat ko comprendre nga beneen bu si topp may ma sant gaay yi danga may ma sant leen te yàlla tax maa ngi sant Alaaji Touré maa ngi koy sant bu baax comprendre nga maa ngi sant Alaaji Touré kooku suma waay la suma xarit la suma lépp la dañoo saagante fii tey ba ku nekk dem mais munul dem ba man munumaa dem ba ko Alaaji man maa ne si xolam mu neex mu naqari barki Seydina Muhammad amul beneen mbër billaay wallaay di gërëm suma gaay Pa Moussa barki alxuraanu karim Pa Moussa maa ngi koy gërëm fu na lay dugg moom tamit Aba waa déggoo maa ngi leen di nuyu seex yi ñëpp déggoo yëpp maa ngi koy teg seen loxo di nuyu Aba xaw ma mu ndaw Assane mu ndaw sama kooku sama deret la comprendre nga Alseeni yaa ngi dégg maa ngi di nuyu sama xarit Zé yaa ngi dégg mafia jembare bi Siteu kii motom dama koy woo foo ne kaay yóbbu booy Zal Lapsoli gaayan maa ngi lay sant di la woo si combat bi nga gën a ñëw gis nañ la boobu ba léegi nag yaa ngi ñëw mais gënal ñëw wane sa bopp ndax yow si nga bokk Tafa transitaire am ndaw barki alxuraan may ma rek ma sant leen ñii dañ maa defal si combat bi loo xam ne dimbali ma rek am ndaw maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax Demba gis nañ sa taxawaay Omar Jaxate gaayen gisuñu la te da ngaa war a ñëw ba Jeylaani borom baas yi gis nga baas yi nga gis ñëpp dañ ma koo may barki alxuraanu karim gars yi maa ngi sant ñi ma defaral baas ñëpp njaago billahi mafia caatu jolof bi nag aw ma seen fay xam la mafia tooroodo bi maa ngi nuyu ñëpp jël seen loxo di nuyu suma waay buuba xam nga ñun ñaar ñëpp ay bëri ji Papa Niass maa ngi lay sant bu baax ñun ñaar dañoo am ñaari combat yu siy bëri mag Zos ës bi comprendre nga man ak kook suma waay la man ak moom benn waaw barki alxuraanu karim maa ngi moom benn lonkoo la gis nga mafia bii ngay gis combat la rek ku nekk toog nii mais barki alxuraan boo ñu fekkee amuñu combat ñooy bokk nii di reer jërëjëf Billy Boy ndax nee naa lu dis si nag li xajul ci cin li kon gars yi rendez-vous le 23 décembre